yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi ajmain. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi topp ëttub xam-xam bii di Daaru Rahman TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëw ci waxtaan woo xam ne dañoo toll ci waxtoom mu bokk ci ndigal yi yàlla digle te jaarale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu bëgg cee laayante biir mooy li ñuy wax muurum koor wala muddum koor. muy ndigal loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne farata la ci jullit bi suñu wooree ba weeru koor jeex ñu war ko génne. kon fàttali ci jullit ñu bàyyi ko xel xam ne jaamu yàlla gii ñu nekk di koor buy jeex dafa am geneen jaamu yàlla gum lëkkalool koo xam ne ngir jaam bi ay jëfa mat nag te rafet faw day boole yëpp ndax diine nanguwul jël leen bàyyi leen. yàlla mi santaane ñuy woor bëccëgi ramadaan yi bëgg ñu julli guddi yi def lu baax moo wax ne bu ramadaan di jeexit nañ génne murum koor. mi ngi tàmbali bu ñu ne weeru feeñ na rek fu ñu ne weeru feeñ na waxtu woo mën nañoo tàmbali génne murum koor waaye nag liñ gën a taamu mooy nañ ko génne bala ñoo dem ca jullikaay ba maanaam bu ñu xëyee war a julli ji ayit nañ ko génne bala ñoo àgg ci jullikaay boobu. yonent bi alayhi salaam nee na ku ko génne njëkk julli ga am nga muurum koor mu ñu nangu waaye ku julli bu ñu doo ko génne nag ab sarax rek nga joxe waaye amutoo yoolu muurum koor. te it nag farata la joo xam ne ku mu war du la wàcc masalan tey ki mu war te joxewu ko bañ julli ba ñëw it bor la bu nekk ci aw loosam du ko wàcc da ko war a joxe te it bu ko joxee du am yoolu muuru koor am na sarax rek dafa na farata jiñ ko sant waaye nag lii tax nga am yool bi moom mooy nga joxe ko njëkk ñuy julli ji ayit. kon bu jant bi sooyee foofu la tàmbalee doon di sax am na ci borom xoox ñu wax ne bu Ramadan desee ñetti fan wala ñaari fan mën nañ ko jiital xëy na boo ko doon jox ñu sori wala mu jëm foo xam ne dañ koy jox ilimaan ngir mu di ko séddale mën nañ ko fa yóbbu waaye li gën daal buñ ne weer wi feeñ na la fa tàmbalee ba ñuy xëy di julli ji diggante boobu lañ koy joxe. ki mu war nag mooy képp koo xam ne bisub it am nga loo lekk mu des kon bokkut ak asaka mi nga xam ne ku woomal la war lii moom bisub ayit bi ku ci am loo dundee génne say dépense ak sa njaboot bu desee dara la ci des muurum koor war na ci. boo defee nit ku ne nag moo koy génneel boppam ak mbooleem ñi nga xam ne moo leen war a dundal doomu aadama ñi mu war a dundal mooy ay soxnaam sa soxna yaa ko war a dundal kon yaa koy génneel muurum koor. say doom yu góor ba ñuy baaleex doon góor mat góor nekk majeur yaa leen war a dundal kon yaa leen génneel muurum koor. say doom yu jigéen ba ñuy am borom kër sa way jur say yaay ak sa baay bu ñu amut yaa leen war a yor kon yaa leen war a génneel muurum koor. kon ku ne ñii ma tudd nii kenn ku ne la nga am ci bisu it bu desee sa dépense su kër war nga caa génne muurum koor sa bopp génneel ci ñii sa soxna say doom yu góor say doom yu jigéen sa way jur bu fekkee ne amuñ. bu la neex it na nga coobarewu ñi ay see rek wala sa ñeneen ñoo xam ne moom waru la waaye boo ko warloo nag ba tey mu wàcc leen waaye daal ñi nga xam ne moom yaa leen war a génne muurum koor buñ nekkee ci sa kër ak buñ fi nekkul. moo tax doonte da nga am ay doom yu ne feneen di jàng mbaa leneen bàyyil xel ne muurum koor mu yow la war génn guñ génn kër gi du tax mu wàcc la kon yaa ko war a génne ci waxtu woowu ñu wax. su ko defee nag li ñuy génne ñam moo ci gën ndax mooy cosaan bu dee fii li gën a not mooy ceeb nañ jàpp ne fii ci Sénégal wala suñ gox yi li ëpp li nit ñi dundee mooy ceeb bi nga xam ne nag ñi ëpp ci nit ñi moom la ñuy dundee boobu la ñuy xool. ceeb boobu lañ ci lañ ko génne ni muy toll it ab saa la saa li ci doon cosaan lu ñuy natt la léegi nag buñ ko bëggee peese moo tax jafe-jafe am di wuute am ci dégg-dégg wax yu bari ci am waaye daal ku génne 2 kilo ak liibar moom li nga def mat na sëkk. donte am nay gëstu yu ñuy toll yoo xam ne daa noppeegul waaye ñi ngi ci xëy na boobu te dañ ci am lu gën a leer waaye fi mu ne daal jàppal ne ku génne 2 kilo ak liibar moom génne lu mat loolu ngay génneel bopp bu ne yow sa bopp nga génne sa ñi nga war a génneel ñëpp ku ne nga génneel ko 2 kilo ak liibar
loolu nag boo ko dajalee moom ngay jox ñi la wër ñi daan la yow te nekk ñu ñàkk nga xam ne yoruñ dara ñoom ngir ñu dimbali ko ci bisu Iid bi kon man nga ko séddale ñi la wër te nga xam ne aajo woon nañ ko wala bu fa yàq nekkee nga jox ko ilimaan leeral ko ne ko muurum koor la mën ko teel a joxe wala bu fekkee am na ñuy ñëw ci moom di ko laaj mën leen ko jox loolu mooy cosaan waaye nag mënees na ko génne xaalis nag maanaam mën ngaa xayma 2 kilo ak liibar ci ceeb bii nit ñi baaxoo dunde kilo ceeb ñaata lay jar boo ko xamee nga wàññi ci njëgu 2 kilo ak liibar bu fekkee njaboot gi ne ci kër gi ñëpp ku ne nga génneel ko lim bu toll noonu loolu boo ko defee incha allah dana baax waaye daal lu ci am solo mooy nañ fexe ba joxe ko njëkk ñuy dem ci jullikaay ba ndax nit ñi mën koo jariñoo ndax yoon daa waxoon ne bisu Iid bisu mbég la bisu feet la dañuy bëgg jullit ñi kenn ak ñàkk kenn bañ cee feeñ waaye bis bi ñëw am koo xam ne jullit la ne ci dëkk bi amul lu mu lekk nga xam ne mënta bokk ci feet gi loolu lislaam daa bañ moom lay bañ moo tax ñu bëgg nit ñi génn ko bu ko defee ñoom ñu mën a bokk ci bis bi moo tax it nag bis boobu nit ñi wër di yalwaan taamuwuñ ko képp koo xam ne jox nañ la loo xam ne mën nga caa yor sa bopp ak sa njaboot ci bis bi bokkal ci mbég mi nag kon bul dem ci barab yi di wër di yalwaan ndax loolu taarub lislaam la dàqonteel lislaam dañuy tere sax bis bi ku ci mën a am yére yu baax ba rek solo ko ndax day mel ne teraanga ju yàlla teral a jaamu lañ yow nga mel ne teraanga ji yow jëloo ko moo tax bis la boo xam ne ñëpp dañuy waaj ñëpp lañ bëgg ñu sangu kuy julli ji ak ku julli jiwut ku am yére yu rafet wala yu yees nga sol ko loolu lu ñu tàmmali ci bis bi kon bëgguñ sax ko ci wane ni man yoruma dara wala maa ñàkk te fekk nga mën a def lu ko gën loolu it lu am solo la ci julli ñu bàyyi ko xel kon ku ñu jox ndimbal ba nga am loo lekk ci bis bi yalwaan la des ci bis ba nag nga moytu ko mooy li gën loolu daal ci tënk mooy muurum koor di jaamu yàlla goo xam ne nag am na solo ndax ndigalul yonent bi alayhi salaam farata la boo ko bàyyee te man ko day am bakkaar waaye koo xam ne nag munu ko wàcc na ko koo xam ne it lenn li nga man masalan tey bi nga génnee say dépasse yor nga 5 bant ci sa kër waaye nag 3 ñi nga mën a génneel da ngay génn 3 ñi nga man ña ca des wàcc na la ndax mënoo ko waaye it nag koo xam ne xëy na am nga xaalis boo xam ne jegewu la waaye boo leboon ñu lebal la sañ ngaa leb génne muurum koor la ngay séenu boo jotee nga fay loolu lépp ngir jaamu yàlla gi mën a mat la lii daal lenn la ci loo xam ne war nañ ko bàyyi xel ci muurum koor mi nga xam ne ñi ngi dëgmal ñaan sunu ba mu àgg ci jàmm li ñu wooroon ci weeru lépp yàlla nongul ñu ko defal ñu ci tawféex nanguñu sunu jaamu yàlla teñ teewe ko déwén yu bëree bëri ñu ngi ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp chaîne bi nag di leen ñaanal jàmm ak àllaaxira di ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo koy saytu di ci jàngale dindi ci tasaare yàlla na yàlla dimbali taxawu leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yaa gayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi